am na solo Latif bokk na ci secret bi nga xamante ni nii lu yomb la ñëpp a ko xam waaye damay insister ci nit ñi di ko def képp koo xam ne yàlla dogal na ngay julli waxtu juróom waxtu woo julli ba noppi boo nee asalaamaaleykum ba def baaxiyaat saalihaat nga def yaa latif yaa latif yaa latif 129 képp koo xam ne yàlla dogal na nga di ko defee noonu heure boo jullee 129 yaa latif kenn du la yërëm ginnaaw julli bu ne yaa latif dafa am solo nit ki xam sarax bi nga xamante ni nii bu fekkee ni yaa ngi jóg di wér di turu yàlla nga di ko génne. Latif am na sarax. Latif dafa am sarax Latif bokk na ci ay saraxam picc Latif bokk na ci ay saraxam nàkk ceeb Latif bokk na ci ay saraxam bëy Latif bokk na ci ay saraxam tàndarma Latif ba tey jii bokk na ci saraxam li ñuy wax mbiskit léegi nag day baax bu fekkee ni yaa ngi wér di turu yàlla yi nga xam sarax bi nga xamante ni moom nga ko war a génneel baax na ci tamit nga am ci ndigal ci turu yàlla waaye bu dee istixfaar di salaatu ala nabi moom képp la jaam bi sañ a téye bu ko neexee bañ a am wut am sëriñ maanaam salaatu ala nabi doy na sëriñ am na salaatu ala nabi yoo xamante ne nii moog Latif ñoo tolloo am na ci secret yoo xamante ne nii du rate képp koo xam ni yàlla dogal na nga am aajo joo xamante ni da ngaa bëgg suñu borom faj ko ci saa si ndax suñu borom moom mooy faj aajo yi jëlal ma 9000 Latif yaa Latif yaa Latif yaa Latif 9000 junni boo def nga def xul man yunjiikum min zulumaatil barri wal bahri tad'uunahu tadruhan wa xufyatan la in anjaytanaa min haadihi la nakuunanna mina shaakiriin qulillaahu yunjiikum minhaa wa min kulli karbin nga yem fa nga def ko fanweeri yoon léegi fanweer muy 30 soo ko multiplier par 9 moo lay jox 270 kon aayo bi ngay jàng diggante Latif boo def maanaam junni yoo def nga jàng ko fanweeri yoon boo paree di nga am ci aayo boobu 270 fois 270 fois boobu moo jàpp Karim. moo jàpp Karim. léegi nag nga di ko liggéey boo ko defee benn yoon fajuwul nga def ko ñetti fan fajuwul nga def ko juróom-ñeenti fan fajuwul seetal sa bopp moom ci Latif boobu ba tey jii am na ci ñu koy liggéey ci 903 huwa al ilahu wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu wa lahu al azmanu bayitu sëñ Tuubaa boobu nekk ci wakaana xaqan fi ne nii boo ko calculé moo jàpp 903 bari na ci mag ñi buñ ko daan nëbb sax 9h03 la ñuy wax bari na nag turu yàlla yu mu jàpp waaye 903 boobu bu fekkee nit dafa tawat dëgg nga bëgg mu wér bindal tasun aqamun aliyun nasu qaharu jox ko benn par benn tasun aqamun aliyun nasu qaharu boo ko calculé 903 la da nga koy bind 45 yoon bind fatiha 45 yoon bind laa ilaha illallah 45 yoon bind wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan 45 bu ko defee nga def ko saafara jox ko ki feebar mu naan ci sangu nga jël 903 bind turu ki feebar adat ko boole ko 903 bi mu jox la ab lim nga liggéey ko ci tasuna ak kamun aliyun na su qaxaaru bu fekkee ni ku feebar la na saraxe ginaar bu xonk ak gerte insha allahu rabbi sunu borom dana ko yëkkati ci feebar boobu. barakallah moom tasuna ginaar bu xonk. ginaar bu xonk ak gerte lay saraxe léegi nag am na ci ñu koy dugg xalwa ci 16641. am xawiyu 16641 Latif am na ñoo xamante ne fii ne dañuy toog rek maanaam bu fekkee da ngaa dugg xalwa nga wéet nga jël yaa Latif yaa Latif yaa Latif yaa Latif 16641 soo paree li des ci waxtu bi yëpp bu la neexee alxuraan képp ngay jàng ba waxtu wa dellu siwaan nga liggéey ko 16641 bu matee ñetti fan suñu borom fajal la sa aajo bu matee juróom-ñaari fan it suñu borom fajal la sa aajo boo koy liggéey da ngay def astaghfirullah 129 salatu ala nabi 129 yaa Latif 129 après nga yaa Latif 16641 après nag nga def am raxasun xas-xasasun sax sasun xas-xasasun
nga def ko 129 ba pare allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa sallim nga def ko 129 ñaan sa aajo suñu borom dana ko. mais yooyu xam nga ay code la yoo xam ne nag xam naa ne da ngay kii nii mais am na yoo xam ne. waaye yi may déedéet man maanaam mboolem secret bu ma joxe fii maanaam amul lu ma ciy denc. képp ku ko defee nii ma la ko waxee jarul sax nga may woo naan man nangam ak nangam ndax man li may yi nga xamante ni maa ngi koy joxe daa mel ni nga ñëw ba ci géej gi rek tibb fa ak kopp. waaye nag lépp lu ma joxee bomb la boo demoon ci ab sëriñ wala nga dem fenn di ko liggéey di ko wut da nga fay tarbiyewu ba sonn ñu door la koy jox wala nga ñuqi xaalis bu bari joxe ko ñu door la koy jox. li ma yor ci tur yàlla nag ma benn damaa tarbiyewu ñu jox ma jënd ak sama xaalis ñu jox ma kon nag ku ñaan am boo jënd ku ñaan ñàkk boo jëndee am. boo jëndee am dëgg la nii la demee. mboolem secret bu ma fi joxe maa jënd ak sama xaalis wala ma tarbiyewu ba ñu jox ma buñ ma joxee nag bu ma neexee maye. dëgg la noonu la demee. barakallah